Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. bataaxel bu bawoo ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké xalifab Serigne Cheikh Khady Daaru Muxti jëm ci Macky Sall njiit réew mi ngir sàkku ci moom mu feexal Baye Alé Niang ci ay kàddoom maa ngi jëmele bataaxel bi ci yow ngir xamal la yitte ju kawe ji ma am ci mbiru Baye Alé Niang mi ñu teg loxo negam wérgu yaramam gën na sooxe ndax xiifal gi muy def maa ngi lay ñaan ci sak yéwén nga may ko pexte bala béy di wéy mbuus soxnaam ay doomam akuk njabootam dañu ko soxla niki saa Sénégal yi jàmm ak yoon yitteel ci li ma séq ak yow ci lu rafet li nekk sa digg ak Pape Alé Niang ci turu saa Sénégal yi bëgg a gis Pape Alé Niang mu dakkal xiifal gi ci sa mbaax ngir mu mën a noyuwaat ngelawal pexte sama càkkuteef gi ngir nga bàyyi Pape Alé Niang du ngir joola ci nga xëtt xàjjale gi am ci campeef yi waaye ndegam yaay kilifa ak yoon mën ngaa jaare ci sa jëwriñu yoon ji mi njiital toppe gi ngir Pape Alé Niang amaat pexte askan wi dina la ci sant bu baax. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.